auzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa kun amami wa kun khalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a sifu seen YouTube bi di People TV International. ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziara, di jiital ziara bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ay cëram ci barkeb Sëriñ Tuuba. di ziara bu baax Cheikh Abul Baraka xalifa Cheikh Mamadou Fadal, ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ay cëram ci barkeb Sëriñ Tuuba. di ñaanal mboolem jullit rawatina mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi. di ziaraat baax ci rajabul fardi gi ñu nekk, muy weeru rajab bi ñu nekk, muy weeru màgg, weeru sell, weer woo xam ne suñu waaja Cheikh Mamadou Fadal ci la feeñoon jamono ci 20 fukki fan bi ak juróom-ñaar. ñu ko ci fàttaliku saa bu dellu sootee niñ ko ci fàttalikoo nag ñun waa People TV mooy di waxtaanee ay jaar-jaaram ak waxtaanee ak dundam ci ak tënk rek, macha allah rabbi, di tegtaloo ci aaya boobu nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala wax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. moom la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci barkeelu te di ci tegtaloo, di fàttaliku Cheikh Mamadou Fadal ci ak tënk rek. kon mu mel ne suñ jotaay yi weesu waxoon nañ la kan mooy Cheikh Mamadou Fadal ci bi mu gënee àdduna ak fi mu jaar ci wàllum xam-xam. waxoon nañ la tamit ci ni mu bokkee ak Serigne Touba. waxoon nañ la tamit Cheikh Mamadou Fadal ni mu motee woon njiit ci côté yëpp. côté booy natt njiit rek, njiit lu mat njiit, soo demee Cheikh Mamadou Fadal fekk ko fa mu feesu ko dell. kon tey ñu ñëw ci njariñ li nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal bokk na ko Serigne Touba, maanaam bokk yi mu bokk ak Serigne Touba, njariñ loolu ak moom Cheikh Mamadou Fadal ni mu ko gisee woon ak ni mu jëflante ak sëriñ bi ginnaaw bi mbokk ko amee, ci jaayanteeg moom, ci liggéeyal ko. ndax kenn ku ne dégg na Cheikh Mamadou Fadal ci kàddoom muy wax ne daan na bind Sëriñ Tuuba, wala boog daan na wax wala daan yóbbante di wax Sëriñ Tuuba ne ko dama laa bëgg a liggéeyal. kon loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a fàttale la. Sëriñ Fallu Mbàkke moom mi nga xam ne la mbokk Sëriñ Tuuba leer na ci jotaay bi weesu, waaye loolu nag li muy jege ak li muy neex Cheikh Mamadou Fadal xam na ne loolu rek doyut, ba tax na mu jaayante ak Sëriñ Tuuba ngir liggéeyal ko. waaye yemu ci, dafa jaay ak njureelam jëndee ko ak taalibe. moom Cheikh Mamadou Fadal loolu la def, ndax kenn ko ne dégg na ci ab nettaleem mu ne am na bis sëriñ bi woon ñu, man ak sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Massamba ak sëriñ Mor Roqe Bousso, ne leen lii fi nekk day jaay, ku ko fi wut ñiñ ko ci wut see ma nangoo nekk sa baay, nangoo nekk sa nijaay, nangoo nekk sa mag. Cheikh Mamadou Fadal ne moom ca noona, wala boog buñ jógee ci jotaay booba ba dem Jurbel, ci la jël aw kayitam bind ci lam ci bind. jaay naa la ko jëndee ko li xam ne moom waa mi. ne jaay naa la ko jëndee ko ak taalibe rek, li nga xam ne moom daa ko jëndee man. ginnaaw bi ma ko jaayee ba jëndee ko mu def na addiya lépp. ginnaaw bu ko jaayee ba mu jëndante ko mu ne ko fan la ko lépp jox ko addiya. kon nag man fii ma ne. kon nag ne moom fii mu ne. du ma doom ji bëgg doon bàyyi ba. ne du doom ji bëgg doon bàyyi ba. ndax amul bàyyi. ndax amul bàyyi. du taalibe bëgg ceex yi ndax mu taalibe. ne du taalibe bëgg ceex itam lu ma am doy na ab taalibe rek.
man du ma dara maa ngi fi rek. nee mu nga am du dara lu may di taalibe sëñ Tuubaa rek. waxuma sax taalibe mi ngi fi rek. maa ngi fi rek bu ñuy sëñ Tuubaa mu dugg ci biir. waaw bu ñu sëñ Tuubaa mu dugg ci biir sëñ Tuubaa rek. loolu rek la. waaw. waaw kii dafay jëm la. man bëgguma doon dégg nga man bëgguma doon sama baay ndax amul baay. sëñ bi nee bëgg la doon baay ndax amul baay. ndax sëñ Tuubaa mooy suñu baay ñun ñi ñëpp kon nag. ak taalibe rek. mu taalibe bi itam ndax du bëgg mu ceex itam. nee du taalibe buy suur rek lu bëgg ceex itam fekk ko ci. ab taalibe rek. léegi du taalibe sax taalibe sax moom daa dugg ci biir sëñ Tuubaa rek. dafa dugg rek sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa rek. foofu daan ne. dafa dugg sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa rek. yéen a ngi nekk foofu. yéen a ngi nekk foofu. daan ne ko lii ñuy tudd lii ñuy tudd suñu diggante jaay naa ko jëndee ko ak taalibe ginnaaw ba mu ko jaayee ba pare jël naa loolu lépp mu defaat ko hadiya. kon Cheikh Amadou Fadal moom loolu wax na ko ci làmmiñam yaakaar naa ne loolu lu am solo la te it ñu bari dégg nañ ko kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a fàttali la tamit macha allah waaye nag Cheikh Amadou Fadal bi mu defee loolu lépp maanaam waxu ko ci làmmiñam rek yem ci waaye da ko wax daat koy jëf ba tax na ñetti naal yi fi sëriñ Tuubaa bàyyi woon dafi ñetti naal yu mag bokk na ci ñetti naal yooyu ñooy jumaa ju mag ak jàngukaay bu mag ak aji mag naal yooyu yëpp sëriñ bi bàyyi woon fi yàlla mi ngi ko sottalee ci loxoy Cheikh Mamadou Fadal bu dee lu jëm ci wàllum jàngukaay bi ku dem ca jumaay Tuubaa ja am na fa majalis bu mag bu fa nekk boo xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo fa teg sëriñ As Jaxate mi nga xam ne moo fa nekk di jàngale xam-xam moo ko fa teg mu fay jàngale xam-xam kon benn naat bi nga xam ne bokk na ci bëgg-bëgg sëriñ bi Cheikh Amadou Fadal matal na ko sëkk buñ demee ci ñaareelu naat bi muy jumaa ju mag jumaa ji nag te waxoon na ko boobee boobee jumaa jooju it xam nañ ni santaane bi mu la ci santoon ndax jumaa ji itam ñu ko santaanee waaw bañ wax ko borom daal ne da ko bëgg fii fi Tuubaa ba borom daal nangal ko loolu mu bëggoon daal yebal si fekk daf ko ne bëgg naa fa Tuubaa jumaa joo xam ne damaa jaboote fii ak foofa mënuñu bàyyi ko ci waaye Tuubaa mënuñu bàyyi ko foofa di dikk fii di julli si jumaa ji ñii te mënuñu bàyyi ko dem Tuubaa di julli si yooyee bëgg na foofee jumaa bëgg naa nag wutal mu liggéeykat boo xam ne dama koy taxawul mu liggéeyal ma ko bu baax ndax mu bañ maa nax waaw muy architecte bi waaw architecte bi la ko yebal si fii mu ñëw gas fi penku jumaa ji tey wax mu war a mat fukki meetar foofu suuf sa yóbbu wét ko kenn ku ne xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko tàmbale woon waaye ci loxoy Cheikh Mamadou Fadal la ko suñ borom subhanahu wa taala matale waaw ba xam naa ci kanam tuuti wala ci yeneen jotaay dinañ gën a ñëw ci gën a xuus ci wàllum jumaa jooju macha allah rabbi ndax bokk na ci naali sëriñ bi mooy xaji màkk sëriñ bi bëggoon naa xaji màkk waaye xëy na yàlla suñ borom subhanahu wa taala dogu ci moom waaye Cheikh Mamadou Fadal moo ko mottalil yenn jooju moo ko matalal naalam woo mu amoon ci aj màkk mel ne aj màkk woogu sëriñ Fàllu defal sëriñ Tuubaa bokk àndoon nañ ci ak ay kilifa yu bari ñu mën cee tudd ku mel ne sëriñ Mbàkke Buso ak Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan kon daal liñ ci mën a jàngate mooy sëriñ Fàllu Mbàkke dafa jaayante ak Serigne Touba ngir liggéeyal ko waaye yemul ci jaayante ak Serigne Touba ngir liggéeyal ko dafa jaayoon di doxoon digganteem ak Serigne Touba muy diggante waajur ak doom mu jëndee ko ak taalibe yemul ci loolu mu jëf jaayante googu daat koy wax ba ci noonu la matalee naal yi nga xam ne Serigne bi amoon na ko bàyyiwoon ko fi ci ginnaawam Cheikh Mamadou Fadal matal na ñetti naal yooyu yëpp te mooy jumaa ji ak jàngukaay bi ak aj màkk googu kon ñu ñëw ci Serigne Fallou ak ni mu amee woon Pastef
mu amee woon Pastef Cheikh Mamadou Fadal ci liggéeyal Serigne Touba lu am solo la, ndax nit ku ne mën ngaa am yéene, waaye loolu lépp li koy mottali mooy pas-pas bu dëggu, pas-pas bu leer. kon Cheikh Mamadou Fadal lu mu am rek Pastefam ak jom moo ko may. Gëm Serigne Touba lool nag boole ci yamul ci loolu, waaye lépp luy bëgg-bëggu Serigne bi da ci daan dogu ne li Serigne Touba bëgg dina am. waaw kon lépp loo xam ne Serigne Touba bëgg na ko rek, moo xam mu sàkk ko ci moom, day am dogu ne loolu Serigne bi bëgg day am, lu mën a nekk la day am. kon loolu li nga ci déggee mooy ak dogu lu am solo la ci nit. daana wax naan jumaa ji dina àgg coleet ba ma jiite ko ay at, te loolu macha allah rabbi loolu lay firndeel rek ne ni mu amee woon dogu ci bëgg-bëggu Serigne Touba, comme ni ma la ko waxee woon sànq ci ginnaaw, nee naa la woon bokk na ci naal yi jumaa ju mag, naali Serigne Touba jumaa ju mag. jumaa jooju mi ngi àggee ci loxoy Cheikh Mamadou Fadal, te dégg nga lim ci waxoon ne jumaa ji dina àgg ba ma jiite ko, dina àgg coleet ba ma jiite ko, maanaam dina mat sëkk ba ma jiite ko. te jiite na fi ay ajjuma di ko tolloog 1963 ba 1968 ni muy wuy jee boromam, moom moo fi nekkoon imam bi daan jiite. kon loolu rek ak doogu lay wane ci Cheikh Mamadou Fadal ci liggéeyal Serigne Touba. kon loolu bokk na ci li ñu war a gën a jàngee ci suñu jotaayu tey bi, muy dogu. képp nit lépp lum bëgg rek su dogo ci ne lii mën naa ko wala mën naa koo def, yàlla mën na ko cee fekk si. Cheikh Mamadou Fadal yàlla dimbale na ko ba juróomi ponk lislaam yi matal na leen, waaye yemul ci loolu, daana naafila téeméeri rakk guddi gu jot. waaye loolu warta yem kenn, ndax Cheikh Mamadou Fadal kuñ ne borom saam jàngal na ko xam-xam ba noppi nekk baayam nekk waajuram, loolu warta yem kenn, macha allah rabbi. kon daal Cheikh Mamadou Fadal waaye Cheikh Mamadou Fadal yemu ci loolu, tudd yàlla ak julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon wéttalam. maanaam Cheikh Mamadou Fadal daal saa bu masana toog dawul toogee loxoy neen, muy tudd yàlla, jàng alxuraan karim, wala muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ war a royee Cheikh Mamadou Fadal. kon ñi nga xam ne wala bokk ñi nga xam ne dañuy tuddoo ne dañoo bëgg Cheikh Mamadou Fadal, war nañ ko roy ci donte buñ ko mënta roy ci yëpp rek, ñu jël ci benn wala ñaar jéem a taxaw moom bam dëkk ci ñun. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a leçon bi ñu war a jël, wala bind bi nga xam ne moom lañ war a jël ci waxtaan wi ñuy waxtaanee wala bi ñuy fàttale ko Cheikh Mamadou Fadal. dëgg la waxtaanee Cheikh Mamadou Fadal ci ay xar baaxam, loolu lu am solo la, waaye am na ci loo xam ne mëne su ko roy. liñ mën a roy mooy waxtaan ci ay jëfam ak ay jikkoom. te